da ngeen di bës cloche bi ngeen doon membre ba faw. Toubactu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. سيان بي القرآن تيرے اللہ بھی تیرے بھی لا yàlla. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ginnaaw bu leen nuyoo rawatina yéen ñi si pour seen bi di Toubactu officiel tey nag dañ leen a demaloon fële ca daara internat di daara yi soxna Jaaratullaahi Buso nekk fële ca Touba Ndamaatu ci njiital Serigne Abdoulahi Yaqin Gaye mu nekk daara joo xam ne nii nag daara ju am solo la macha allah amoon ñaari xale yu fa mokkaloon alquran ci diir bu gàtt gàtt ndax ci diirum ñaari at xale yi mokkal alquran ndax daara bi mu tijjeeg léegi ci diirum ñaari at lay tollool te xale yooyu foofu la mokkalee muy liggéey boo xam ne liggéey bu ama am solo la ñu ànd ci ak yéen ngeen daal di koy siifurandoo jërë ngeen jëf. तेरे भी लाया अल्लाह wàcce si yonen bi ñi de ñoom ñooy gaayu Yàlla ahlul qur'ani ndam li rek jar na jàng. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون إذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يصدون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون وإذ واعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون. سيان بي القرآن تیرے اللہ بھی تیرے بھی لا yàlla wàcce سيان بي ndikla moom yërmande la ñeel jullit ñi lamp bi gindi na xoolu jullit ñi alquran tere yàlla bi tere bi la yàlla wàcce si yonen bi digle yi ak tere yi moom la lamba képp kuy jullit ya si nga bokku alquran tere yàlla bi tere bi la yàlla wàcce fi yonen bi jàng ko xam ko lu walla si ñun jëfe ko kon réew mi daal di ñaŋ alquran tere yàlla bi tere bi la yàlla wàcce. الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. سورة المسد بسم الله الرحمن الرحيم تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. سورة الإخلاص بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. سورة الفلق بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر إذا وقب ومن شر
ومن شر حاسد إذا حسد. سورة الناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر وسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. صدق الله العظيم. tere bila yalla wacce si yonen bi ñi de ñoom ñooy gaayu yalla ahlul qur'ani ndam li rek jar na jàngi alqur'ani alqur'an yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom defal tawfeex nga fekke jotaay boo xam ne dañ koy taree téere borom bi subhanahu wa taala lool mandargaam ku yàlla bëgg léegi nuyu mbokk yëpp di yëkkati kàddu ci mboolem mu assasa siraatal mustaqim ndax xam ngeen ne daara siraatal mustaqim ay daara yu bari la yoo xam ne am na yu nekk fii ci dëkk bi waaye am na yu gën dëkk bi ñi nga xam ne ñoo fi teewit ñëpp ay sëriñ daara lañ ñu ci bari wala ñëpp sax génn ci daara ji nga xam ne mooy daara siraatal mustaqim kon ñu ngi leen di nuyu ci turu sëriñ Abdou Lahad Bousso mi nga xam ne moom la yàlla teg ci kaw bopp daara siraatal mustaqim ak mboolem jàngalkat yëpp ndax fii ku fi teew ñun nga fi teewal mboolem ñi fi teew ñëpp suñuy gan lañ ñun ñi nga xam ne ñooy sëriñ daara yi nga xam ne ñoo génn daara siraatal mustaqim waaye ak sëriñ daara yi fi teew yëpp kon ñu ngi leen di nuyu waaye di jël nuyoo bi sëriñ Abdoulahi Yaqin ñi nga xam ne moom la suñu borom subhanahu wa taala dogal mu nekk ci daara ji di fi liggéeyal suñu borom subhanahu wa taala waaye di fi liggéeyal Seexul Xadim su ma waxee loolu mooy sëñ Touba kat dëkk bii nga xam ne mooy Touba wax na ne bi mu ko sañcee am na ñaari mébét yoo xam ne bëggoon na ko far suñu borom dogal ko sañ ko ba noppi toog fi di jàngale alxuraan kon maanaam ku fi nekk di ko jàngaleel alxuraan yaa ngi ci ndigalu sëriñ kon ñun nit ñi ñu tuur sëriñ Abdou Lahad Bousso ak mboolem kilifa yi fi teew yëpp di sant yàlla bu baax nag ci jotaay bu am solo bi ngeen daa gis daara ji daal tëju guddi ak bëccëg lii rek lañ ko daal liggéey muy alxuraan kon yaakaar naa suñu borom subhanahu wa taala dafee tawfeex ba yàlla dogal la taxoon ñu sanc ko la taxoon ñu taxawal ko mooy yar doomi jullit waaye yar boobu la ci njëkk mooy alxuraan ndax suñu borom dafa wax ne bala ngeen di xam lu lenn ci kaw suuf da ngeen di xam sama téere bu noppi kon su ko defee suñu borom dogalee ñu def ko ba noppi di yar jullit yi ci alxuraan far suñu borom subhanahu wa taala dafa tawfeex am xale yooyu ñu yar ñu suñu borom wërsëgale ñuy tere alxuraan te yéen ñi mooy waa daara yëpp kon loolu lañ ci sant suñu borom baax suñu Abdou Lahad Bousso ñi nga xam ne mooy suñu kilifa moom lii rek mooy ab liggéeyam ndax ba sax suñu borom da ciy def tawfeex joo xam ne mel na ni mu assasa daara siraatal mustaqim ndax am na xale yi yeneen xale yi fi doon tare yoo xam ne ci daara ji yeneen daara yi lan mokk loolu lépp day wane ne jëm ñi mu assasa daara siraatal mustaqim benn bopp la kilifa yu bare nga teew sëriñ Bassirou ñoom mag sëriñ Bassirou Diouf ak sëriñ Fallou Kébé ak sëriñ Khadim Diouf ak mboolem jàngalekat am ñoo xam sax dañu ñëw delluwaat ngir feet boo xam ne daara ji am na ko waaw ñu am ñu nekk foofa waaye ñi nga xam ne ñi fi teew ñëpp mooy waa daara ji kon daal lii ab liggéey la boo xam ne moo nekkoon liggéey bi nga xam ne mooy liggéeyu daara ji kon loolu ab soññee la boo xam ne lu am solo la muy loo xam ne it yaakaar naa mbir mi mu rëy rëy la koo xam ne suñu borom subhanahu wa taala defal na lu tawfiq nga jël sa doom jàpp ci loxoom ak doom ni mu neex ku am ak njaboot da nga xam maanaam neexitalu doom waaye loolu lépp nga muñ ko jàpp ci loxoom yóbbu ko ca daara ba for loolee taxoon nga jàpp ci loxoom yóbbu ko ci daara suñu borom subhanahu wa taala defal la tawfiq loolu teraanga bi ñu ko rëy ci kaw suuf maanaam teraanga li ñu wooyee teraanga mooy loolu ndax teraanga ji sax la lépp loo xam ne nag day am ak ñëw wala mu am ba mu yàgg amul sax loolu teraanga waaye teraanga mooy loo xam ne day continuer ba ilaa yawmi diin kon yéen ñu ngi leen di ndokkee yéen ñi nga xam ne yéen la fi seen doom wattu alxuraan di ñaanal ñi nga xam ne it ñoom li taxoon ñu indi seen i doom ci daara ji mooy ñu wàccu kër ñu ngi ñaan suñu borom dafa leen tawfeex comme ñu defal nii ndax te yaakaar naa ñu jot nañ loolu bu baax a baax xam naa kon dañ doon ubbee dañuy jox suñu Abdou Lahad Bousso mu yëkkati ci kàddu
rek mbokk yi mën a wéy mën a kii siyanen bi alquran alquran tere yàlla bi tere bi la yàlla wàcce siyanen bi ndik la moom yërmande la ñeel jullit ñi lamp bi gindi na xoolu jullit ñi alquran alquran tere yàlla bi tere bi la yàlla wàcce si daara yi nga xam ne suñu mbokk sëriñ daara yi nga xam ne ñu bokk daara ji seen teewaayu bis bi ñëpp gis nañ leen xam leen bu baax ci liggéey bi ci doxinu am solo yi nga xam ne ñu ngi dox di sant yàlla bu baax nag ci lu tànk yi yàlla dogal ñu wax téere bi jaare ko ci ñun ndimbal suñu borom subhanahu wa taala ñu ngi alhamdulilahi rabbil alamin di sant ak a gërëm waajur yi nga xam ne ñoom la suñu borom dogal ñu di seen ay doom daara ngeen am yaakaar yàlla ko tas yaakaar yàlla mottali waaye nag ngërëm lépp day delluwaat ci sëñ Cheikh Abdoulaye Bousso dafa yàlla dafa dogal wax naa ko fii moom ñu fi nekkee une semaine te fa buwuñu ngir dellu fañ bàyyi ko woon muy événement bu waraloon ñëw bi yàlla ak jëmmoom ji la dëgg yàlla ñu ànd bu rafet ci ñu ko jàngaleel ci daaram alquran ba nii ñuy wax bàyyi ko buñ ci daara ci ndax li nga xam ne lu tuddee saytu njàng muy ab commission boo xam moo ko taxawal ba léegi day existé te mooy ñuy seet daara yi di xool njàngum xale ni muy doxee ba yàlla doo ñu taxawal daara ji bàyyiwuñu benn yoon ndax fii ñu nekk tey nga xam daara ji fa sanc bañ ko sosal ba léegi ñaari at lépp lu ñu jox ki ñi nga xam moom lañu waroon fii moom moo ñu ko jox moo koy fay te musu cee tay yenn saa yi sax affaire yi xaw a dem ba dëgër boo ko woowee mu am lu mu la jox te bu weeru dee boo ko waxee mun la déedéet teewul lam la war a jox dala koy jox te amul lenn loo koy defal loo xam tax mu lay jox loolu kon ci mbaaxu boppam loo koy defee nga xam ne kon daara ji moom banqaas la ci daara ju mag bi nga xamante ne si mooy daal seetlu mu tax mun caa génn soo ko waxee sax la muy wax mooy ñun dañu yéene ci daara bi day mel ne sax commencé dund te loolu lam cay def mu dafa rëcc ñun lool sax loolu moom mënul ñàkk ñu seetlu ko mbooloo bi toog fii ak suñu mbokk jàngalekat yi nga xam ne fi nekk taxawaay bi nga xam ne si daal am na ko ci daara bi xalaatam ak géndikoom ak xale yi dañ koo bëgg-bëgg boo xam ne dañ koo xam buñ ko gisee sax suñu daal ñëw na bu fekkee ne ci kaw dañuy daw ndikkati escalier yi waaw buñ gisee oto bi suñu daal jaar na fi comme xam nañ bu baax a baax suñu daal ban cër ak ban taxawaay la am ci daara bi ñu ko ci sant bu baax a baax lañ ko seedal lañu ko suñu jëmm ak moom waaye seedal lañ ko ak suñu kanam ay kilifa waaye képp koo xam ne yi suñu am nañ ñoo yaakaar mu mel ne loolu du man kese la ko seqal waaye mbooleem ko aju ci daara ji rek te jëfante suñu laat xam nga loolu ndax xëy na man maa wax nii waaye am na koo xam ne mi ngi ci bi daara ji boo xool ne suñu laat seq moom day mel nga jàpp ne suñu laat surtout sax am na da nga jàpp ne moom la gën a seqal te lépp nekk mu dafa ni ma ko mën a seedal la ko mbooleem seen daara yi jaari ci daara ji yëpp kenn ku ci nekk mën ko seedal ci moom ci loo xam ne yaa ngi ko jëfante ak moom kon ñu ngi koy sant bu baax a baax bis bi ab bisam la daa ji daaraama banqaas la ci bi daara bi ay xalaatam ak i bëgg-bëggam moo fi dox gis-gis bu mu fi amee gis-gis boobu moo fi dox alhamdulilah rabbil alamin dañoo jàpp ne rek dañ ko fay nekkal di liggéey ci liggéey boobu loolu nga jàpp kon ñu ngi sant ñëpp ci jotaay bu am solo di ñaan yàlla suñu borom dimbali ñu ba waajur yi fi am yaakaar seen tuutànk yi ñu fi indi yàlla jàppandal ci moom alquran ak bépp yar boo xam sàkk nañ ko ci yaru diine loolu lañ ci amoon ay kàddu yu ñu wax di seen ñëpp di gërëm barakallahu tere bi la yàlla wàcce si yonen bi ñi de ñoom ñooy gaayu yàlla ahlul qur'ani ndam li rek jar na jàngi alqur'ani yéen balu xaq ci jotaay bi nga xam ne xëy na xaw naa yàgg waaye nag jotaayu ngërëm la waaw jotaay boo xam ne ci suba nga toog di déglu alquran di teewlu ñuy tari nëgën yaakaar naa ne jiw la boo xam ne nii kenn xamut ni mu toll
di sant nag bu baax a baax sëñ Ablaye mi ci liggéey bi ñun xam nañ ni mel loo xam ne waxtu bu nekk ay 4 heures ngay jóg ci guddi bëccëg bi moom daanaka mën naa ne doo ci am waxtu guddi gi balaa lu ci bari man damay woote di wax naan Safia na ñëw reer ndax day dem ba ay 11 heures yooyu duñu wàcc kon loolu xam ngeen ne kon liggéey la boo xam ne nii liggéey la bu méttee métti waaw kon tey nag pësteef rek nag moo ko la pësteef boobu yi nag moo waral lii tey suñu borom def gone yii am ci ñu eggale tey nag am ci ñoo xam ne itam xëy na ña ngay wàcc tey suñu borom def na ñëpp nga ci yoon wax loolu kon ak cant la koo xam ne ñun dañ koy seeral mboolem koo xam ne teew na fii du suñu doom dong la ñuy santal waaye dañuy wax ne ñun parents d'élèves lañ bu jàllee itam jàngalekatu alxuraan nañ xam nañ li ci war donte mënewuñ ko noona waaye xam nañ li ci war lépp waaye nag ñoo ngi sant baax a baax a baax di sant sëñ Abdoulaye mi itam ndax moom yàgg nañu ko wax yàgg nañoo wax taxawaayam ak ni mu doon ci daara ji xëy na suñu gisee bëreewut noonu gis naa daanaka gis nag xàmme naa ko waaye xam naa ko ak jaxasoo am ci sama diggante ak moom waaye ñun daal ñoo ngi sant di ko wax nag ci turu mboolem koo xam ne nii parents d'élèves nga boo xam ne nii sa doom teew na ci daara da ñaan itam sunu borom lii yàlla doon buntu xéwal yoo xam ne nii day ubbi ko ba faaw yàlla doon tàmbali boo xam ne itam ay tout tànk dafay mokkale alxuraan yu sell ba ci boole sax bindukaay bi waaw ginnaaw ñaari at rek la fi amagoon sunu borom dogal na ñi yeggale kon dañuy jàpp ne kon lii ak tàmbali la bunt la boo xam ne nii ñoo ngi ñaan daal sunu borom yàlla na ko doole gën a ubbi rek yàlla na ko gën a ubbi xam nga rek bu nekk rek ñu gën a yaatu sunu borom tam fayal ñu ko nag gën ci fay war ko sëñ Saliou Ba jërëjëf sant nañ baax a baax a baax xam naa dañuy ko mën a wax waaye parce que bëgg nañ loolu daal bëgg nañ lool lool ak ay jëlee tere bi la Yàlla wàcce si yonen bi ñi de ñoom ñooy gaayu Yàlla ahlul qur'ani ndam li rek jar na jàngi alquran tere Yàlla bi tere bi la Yàlla wàcce si yonen bi ay taalen ñu jug taadem way sa dara ya jàngi moom ngir mana xam la sa aya ya alquran tere Yàlla bi tere bi la Yàlla wàcce si yonen bi